génn na boo xam ni foo natt coonoom rek Mame Mbaye weesu na ko foo ko natt rek weesu na ko dafa nekk ak ay sëram yoo xam ne kay frère am ñàkkuñu dara maanaam ay kilifa ñoo leen di denc te ñoom it dañu ami situation yi liggéey ci structure yu mag ci réew mi borom mi tur ci réew mi waaye yaayam amul fu mu fanaan kan ci moom xale bu jigéen bi li ko wër noonu moom mii ci ay mbedd lay fanaan ak i tentation ak teraanga yi ko wër lépp ak teraanga yi leen wër yëpp Mame Mbaye kay man kii mënuma koo waxal moo koy waxal boppam ndax wax ji da koo jooy ba mu jeex Cheikh Anta ñu dem ci xale bu jigéen bi man dama nekk xale bu jigéen boo xamante ne lépp lu mos def sama yaay moo tax ma def ko sama yaay dafa mos a sonn si njabootam dafa liggéey ba retraité benn njabootam taxawu ko te njabootam yëpp waroon nañ ko mën a taxaw dimbali ko man maa mujjee judd 9e la sama ndey donc jigéen bu toog ba am 9 doom kooku xale bu du xale bu taxawaalu wala xale bu foo sama yaay musuma may koy gërëm si lépp lu mën di def si àddunaam parce que musuma may xale man musuma lu ma métti si àdduna bu dee Noël colonie loo xalaat si àdduna musuma xam ba juste sama vie fi mu basculé instant yi ñuy exclure suñu premier kër bi ñu dëkkoon parce que boobu yaa ngi am ñaata boobu maa ngi am 11 ans 2000 ku perte coupe du monde 2001 la maa ngi doog war a def secondaire war a def 6e lycée sama mag yaay doomu jigéen bi nekkoon États-Unis ne dafa soxla kër papaam bi donc ñun ñu génn foofu quoi mais man maa mujjee judd si kër ga sama mag yëpp ñoom foofu lañu juddoo 8 yëpp man maa mujjee judd foofu c'était ici à la cité maa ngi dex gré xaar nga léegi bi ñu exclure sama yenn mag yi comme ñoom sëy woon na ñi ngi seen kër donc mu des ñett sama mag yu góor yi ñaar ñi jël seen appartement seen néeg beneen quartier bi jëppal kenn ki mu ngi doon jàng kenn ki mu ngi doon bëgg wut liggéey kooku ki bëggoon li wut liggéey sax kooku na actuellement moo tax ba malheur bi dalaat ma parce que après daf ko jàppale sama bi mu retraité 2005 ak li nga xam ne yàgg na kon kooku am na lu ëpp 75 ans daa ci mënootul di mu mënoon te am naa mag bu jigéen boo xamante ne jëkkëram responsable la kilifa la ci dëkk bi day dimbale ay doomu aadama yi man kilifa la ci wàllu politique ak lépp wàllu politique magam kilifa la ci wàllu justice wàllu politique ñëpp day dimbale di leen may ay millions lu nekk mais sama amul sama laa bu muy fanaan te sa mag bi xam na loolu yéen a bokk ndey ak baay moom jabaru kilifa bi benn ween bu ñu naam bokk benn sant li sa yàlla moo tax moom amul mat laa bu mu fanaan fu mu dëkk ana ay doomam yi doom yi kenn musu ko lijjanti sama yaay macha allah musul ñaan benn doom sama yaay fu mu dëkk nii dañ ko héberger benn kër gi parce que sama mag bu góor bi may génne di jabaram di sànni bagage yi di dàq sama doom yi man ñaari doom yi jigéen la am du bon wala dara peut-être man bi may am doom yàlla moo ko tuddoon te sama premier doom doomu kilifa la sama deuxième doom macha allah tamit doomu kilifa c'est-à-dire kooku papa milliardaire la woon en 2011 2010 maa ngi am 20 ans kooku bi may xam papa ji 16 ans la am di jàngi école musuma xam li mu nekkoon di dund nekk te il prenait des choses excessives affaire de drogue affaire mais man yooyu musuma ko xam ba jusqu'à 2008 ma commencé màgg bay génn ay boîte am 18 ans truc en même temps ça amoon na ay nit yu ma xamal ko genre on s'est vu on s'est revu genre affaire yooyu quoi ñu commencé waa di génn mais le gars là il était déjà marié il avait 2 enfants moom doomu kilifa bi moom doomu kilifa c'est un milliardaire boo xam parents am dañoo teel a décédé moom bi muy judd di màgg di am 5 ans parents am dund ñu donc ces milliards c'est lui même qui le mange tu comprends moom doomu kilifa googu moom moo la ëmbal moo jur sama taaw bu jigéen mais reconnaître ko sama doom am na 8 ans 2011 judd ndeysaan comprendre na léegi après amaan nga beneen doom li ma am doom noonu rek pour bëggoon sama yaay sax moo tax ba dama am maale doom parce que comme kooku kilifa la bëggoon na ma te bu ma doon defaral lu may gis tu comprends ma xam ni kii comme man maa ngi woon sincérité bu ma stoppé yàlla dina ma dimbali sama yaay bi dinaa ko dimbali yàlla def loolu antu avant loolu ma am doom mais kenn dimbali ma sama yaay rek laa gis sama mag yu jigéen am naa ñaari mag yoo xam ne infirmier kenn ki district bu Mbao kenn ki centre bu nekk Derklé fii am naa beneen mag boo xam bis sa nekk mooy doomu jabaru borom kilifa boobu am naa beneen mag boo xam mu ngi dire poste port audit kooku moo ñu génnee 84 la xale bu ndaw moom la après moom moo la génne yaag sa yaay maag sama yaay man li sa yaay voisin yi ñoo ko fat ay ëmb yére ma yëpp a ngi si foofu man sama ëmb yére sama benn xarit bu dëkkoon la yow depuis tout le temps yow yaa mës a nekk ak sa yaay man mësuma dëkk man donc yow sa yaay nga mës a nekkal mës a dëkkal sama yow yaa mës a subvenir si ay besoin moom maag sama yaay ñoo mës a nekk donc conneries yi nga def maanaam jox sa bopp góor ñeeg yëpp sa yaay moo taxoon nga ko doon def lu ma mës a def si àdduna malgré bu dul sama yaay gis na ko sax man moo tax ma am influence boobu parce que mësuma dox tànk boo xamante ne dinaa gis safar wala quelque chose parce que vu que da ngay ne sama yaay borom xaalis dañu yow da ngay toog di xiif wala yére musoo sax genre mësuñu sa ñëw ne rek lan nga bëgg sax déjà laaj la may sa avis wala sa wax la ne dañ leen abandonné carrément voilà man mësuma xam sax mag yi mësuñu ma defar dara si àdduna am naa mag boo xamante ne doo temps yi la jógee te def na presque ay 7 ans 8 ans 10 ans je sais pas 2003 la fa def quoi 2003 la demoon temps yi la ñëw immeuble la tabax biir Saly Italie bu nekk salon kii dafa am salon de
lii fii jaay ay affaire yooyu noonu. pour restaurant mais kooku bi mu ñëwee fii daf ñoo xeex parce que fii ka man ñu liggéey ñu ngi toog. léegi fooy fanaan ci mbedd bi. ci mbedd bi laay fanaan an say doom. samay doom yi sama yaay daa leen bàyyi parce que du ma leen yóbbaale si influence mbedd bi ay xale lañu ci nga wax. mbedd mooy lan fanaan mbedd mooy lan am na ay góor ñu lay fat wala. des fois damay dem sa tëdd góor pour mënut a lekk wala des fois damay force sama ay téléphone di ko ñaan ay orange ma ne 1000 francs 2000 moom muy woo ay nit dinañ ñaan pour mën ko yónnee. léegi ngay def lan mbedd mi nga ne nii carrément. fa laa nekk nii ba sax maa ngi ko sonn bi tax Magal Touba bi ay 3 jours la soxna si ñëw kooku noonu si dañu génnee mais sama bagage si yére bi. sa jabar mag bi leen génne. maa ngi ko sax ba tey teelaay doo ngeen. depuis màggal gi ba tey nii lii nga sol. yére bi dañ ma ko may barki démb ba. yére pull bi ma sol bu bees dañ ma ko may. donc lii nii lii laa soloon bi may génn bëccëg lañ ma génnee woon. donc lii nga génne woon ba tey moom nga sol changé woo. fa laa koy changé de sama ëmb yére ki ma ko dénk. xoolal ki ma dénk ëmb yi kooku xale la te seen comme kër sika bi si kaw ay kii lañu dafa di ëmb yi nëbbu ko pour bañ sama kër. yow donc boo demee kër xale góor ngay profité sangu. sangu sax du ma xëy parce que man may xarit bu suñu dëkk man donc koñ mën a dëkk nañ fa dëkk nañu fu ne. yow sa yaay rek mooy sa xarit. amul kër sama yaay rek laa am man. léegi benn voisine moo ko fat te yow mënu laa fat. dem naka la may fatee. léegi yow buñ la jàppalewul da ngay nekk ci tànku tamit yàqu carrément. dama bëggoon xaw benn jour ma ne sama bopp damay rey sama bopp mais balaa ma rey sama bopp damay rey sama doom ba pare rey sama bopp pour bañ am ku ma doon. luy loolu. ma xalaataat ma ne ñoom elles ont rien fait peut-être. yow da nga décidé woon da ngay rey xale yi ba pare rey sa bopp. sama àdduna nii may fi foog ne yaa campagnat ba sax ñoom suñu yeewoo dina leen lekkale wala naan le wala def leen lii man dafa mel ni ñun musuma am sax dafa mel ni que vulnérabilité bi may bi ñu yor sa àdduna bi mu torox tànge sama yaay tey di mu xamu woon tax naa bu yàgg parce que nekk sama yaay may dundoo sama mag yee ñoom dimbalu ñu sama yaay donc du man la ñuy dimbali sama yaay bu fi nekk tër xamal ma ci sama yaay mag la nekk na mag ba xamante ne instant bi nii yàlla ko yàlla may gudd fan de mais xam naa ni moom nekk na mag yow foo bëgg foo dëkk yàgg sa yaay fu ma dëkkee sama yaay sama papa tam mag la sama papa instant benn kër xaritam lañ ko luyeel loolu day yoon sama mag yi am nañu moyen ay 8 la ñuy daw wër na Cheikh Ibra Fall dañoo yor xaalis mën nañ ko dimbali même bu doon benn chaque jour dañuy dajale 100 francs chaque jour mënoon nañ ko wutal sa terrain bi ko def peut-être man bu ma ko mënoon defaral naa ko ba ci li bon ay tux ak ay naan ak yooyu lu nekk gis naa ko man du man da nit ko bu doon rek loolu rek a teg sama àdduna ko tey ji yàqu naa bu yàgg mais defoo nekk samay affaire parce que xam naa lan la man gis naa ko am naa mag yoo xam ne gis naa ni ñu mosay sonn man quartier public laa juddoo système yi donc xaar yàlla grand yooyu xam naa mais mosuma ko fréquenté école laa mos a jàng ñi ma juddoon doon sax mënu ma leen wax ñii la tey ñii la parce que gisatuma leen koñ bu bees sa yénam dëkk benn si daal yoon bu bon bi nga bañ yoon bi instant mu mun naa yàq xam naa la parce que vu que ñi ma waxat rek ñu ngi may récité mbedd bi yu nekk nga fi des tentations des transformations des tentations de sexe des tentations des rituels de la proxénète xam nga lu nekk xam ne parce que je suis pas belle je suis assez intelligent xam naa li may expliqué bu baax sama doom parce que xale la ñu mënu ma xam lan la ñuy def parce que ay sama xamul la ñuy def jàngi naa xuraan pare dem toog si buntu boutique bi xaar ba heure magam bi wàcc magam bi 13h la magam bi wàcc imagine dox kast école derkala ba biir Castor parce que man su ma ñëwee may dàq si kër gi mu fa dugg sama jabar mag bi moo liggéey loolu sama ëmb yére xale yi mënuñu sangu xaw ma loolu man dama yaay bu bon quoi loolu laa bëgg sa xale yi ëllëg mën nañu ma bañ parce que xam nañu seen yaay déjà xam nañu seen yaay man ak ñu mës a nekk su ma leen abandonné même bu dee 1 franc naa ko wax sama doom yi sama yaay tamit moom man ka nga desaan si ko matin dafay dem mënu sa toog si fa même gisu ko muy war a waxal man maay doom mu mujj te man peut être décision vie bi ma doon xaar ci man ak li ma yàgg yóbbu ay affaire yàgg def si man j'ai été bien encadré peut être ak décision peut être bi ma fekk sama àdduna ba naa ne peut être loolu natt bu ñëw la mais doom bi daal dañ ko abandonné carrément sama doomu mag yee man xawma leen sama mag bu jigéen boobu xawma ko millionnaire la jëkkëram millionnaire la sama beneen mag bu jigéen bi mais faale wuñu leen daal musuñu ma dimbali man mii toog ma juddoo ba tey xam lu baax xam lu bon musuñu ma dimbali dégg nga tey coono daal yàgg na ci réew mi loolu laa bëggoon wax mais kii franchement parler li nga naan mérité na ñu sonné l'alerte mérité na ko xale bu jigéen bi bu ne maa ngi gis nga koy laaj naan ndax mën ngaa yàqu buñ la jàppalewul mais kii mi ngi si tànk yooyu ba pare bu dee yàqu na ba pare il a besoin d'être nag waaw te li ci des mooy jéem ko récupérer waat xam nga taxawu ko je sais pas ndax fii ci réew mi am na say makkaan yu nga xam ne ni peut-être mën nañ récupérer ñi nga xam ne ñoo nekk situation MPF bu dee mag bu kii xam nga xale peut-être am na centre Gindi am na yeneen centre Maison Rose Guédiawaye ak yeneen mais centre buy récupérer mag ñi man loolu laa gisul aussi man loolu moo ma jaaxal laal nga fa am solo maam
parce que kii bu dee ay mbokkam daw nañu ko. ay mbokkam wan nañu ko gannaaw yaayam rek la dese yaayam mi ngi nekk ci ay situation je ne pense pas que ne yaayam mën na ko accueillir ndax dañ ko dalal. yaayam dañ koy berger. dañ koy berger. te kii tànk yi mu jógte nii. waxuma la ay doomam bañ ko ëllëg parce que ñàkk xam mais moom ci boppam yeneen doom dana ci tegu parce que xale yu góor yi duñu delloo avance. moom ci boppam mooy sànku mbedd mi day sànke. quoi qu'on dise donc kii franchement parler je ne sais pas xaw ma am na ñu ñuy déglu war nañ ko mën a jàppale même ne serait-ce que buñ ko mënoon teg fenn fu nga xam ne même bu dee liggéey bu ndaw ñu jox ko mu am benn puxus bu nga xam ne même bu dee 15000 lay fay benn néeg. mu nekk fa elle a surtout besoin de ça liggéey bu ñu ko jox bu ndaw. boo xam ne dina fa tegu mën a yor yaayam ak ñaari doom. jeex na kii loolu la gën a bëgg. elle est jeune 92 la ju dooma 93 ans. te xoolal ki ngay dégg nii xale bu ndaw la. mu ne dañ ko njëkk nax borom xaalis. moo ko njëkk nax am doom bàyyi ko trompé ko bàyyi kax gune ja mu doog ginnaaw amaat doom ndax lan da doon bëgg a jàppale yaayam niñ ko abandonné. ngi xam en tout cas ñu ngi ak numéro képp koo xam ni it am nga lenn loo ko ci mën a dimbale parce que ñun tamit bu ñu fi toogee di wax dañoo bëgg ñoom it li ñuy wax mu bañ a tàbbi ci nopp tëx. xam nañ ni borom diine borom yi daraja ñu ngi ci dëkk bi ñoo xam ne yàlla may na leen ngir ñuy dimbali doomu aadama yi. loolu tamit moo tax dañuy sànni alerte bi ak lancé wax ne kon ñu dimbali ñu rek ci lu ko mën a dimbali trafic dañoo ñëw. Aba. oui. Aba foo seen ku dimbali xale bu jigéen bi je suis preneuse.